li nga am lu mu tuuti tuuti nga jéem si ngir sa morom mën a suqaleeku jigéen ñi di suñuy ay cible jeunes yi di suñu ay cible Omar Sow bokk si ñun ma leen di wax yéen jigéen yi fi nekk jour bi ma ne dama bëggoon ngeen may ñu ay formation dama ko ne ban formation ndax ñiy def bëri na mu ne ma yëpp laa bëgg pour yëmbal ma ne ko yëpp dafa bëri du da nga bokk CRAD ba yëpp la ñuy def mu ne ma mais man lépp laa yéene yëmbal ma ñëw di koy seetlu bu baax a baax ndax fu nekk la ñuy dem semaine bii di ñëw Casamance laa jëm fu nekk la ñuy dem ma gis yitte bu mu am ci waa yëmbal ni mu leen bëggee ni mu leen fonkee góor ak jigéen traiteur sax la jël pour chaque jour formation ay jigéenam di lekk lu baax ak lu baax kon duma wax dara te gaw ma ko waaye kuy góorgóorlu la koo xam ne war nañ ko yokk responsabilité ndax koo xam ne dafa nekk ci banlieue xoolul kii fii la bokk fee la bokk ñëpp lay góorgóorlul ñëpp la yéene jàmb ñëpp la bëgg ñu avancer noo leen avancer rek lay xool kooku ñaanal leen ko te jàppale ko su sottee yéen di ngeen gën a sotti bu soppee yàlla ma leen di remercier ndax yéen su leen neexoon doo leen def dara su leen neexoon doo leen nangu ndax jour ba may ñëw di wax ak yéen fii maa ko def exprès même yëre bii laa sol même bopp bu dagg bii laa am mais da ngeen ma déglu wóolu ma di remercier sama formatrice yi ndax dañuy jóge ba Tamba di jàngale banaana nuñ koy defee caakiri dañuy jóge ba Tamba di jàngale pataas nuñ koy defee caakiri di remercier Rosine Ndiaye mi nga xamante ne day topp mag ak xale boo comprendre sax mu ngi jéem a xool nga noo comprendre di remercier samay naataango waa CRAD ñuy góorgóorlu ci xale yi mooy ñiy sol t-shirt yi ñuy góorgóorlu ci jeunes yi pour ñu mun a am ay formation. di nuyu tous les responsables de Yeumbeul dama amoon loo xamante ne dafa am solo il faut que ñu wax ko fii tey mooy ci li nga xamante ne mooy jëm ci jigéen ñi ñu leen di beral nuyoo yéen jigéen ñi yàlla defal nañu tey ñu tukki dem fu nekk waaye yéen jigéenu Sénégal gàcce ngalaama yéen a gore kenn du yéen jigéenu Sénégal ni ngeen di téye seen kër ni ngeen di jàppale seen i jëkkër macha allah fépp foo leen dem ci Afrique tey wala dans le monde di ngeen gis ne que la femme sénégalaise dafa am benn différence bu sëy avec la femme du monde donc dañu leen di sant di leen gërëm di wax rek ne que yéen jigéen la ñuy wax moom mooy ñoor maanaam bu nekkul ci tubéy bu nekkul ci caaye boobu kenn du ko mën a téye. di nuyu ñëpp rek di nuyu autorités yi fi nekk yëpp waaye di tàmbalee nuyoo bi ci monsieur le ministre Oumar Sow di ko jaajëfal di ko féliciter vraiment ci organisation journée bi waaye di nuyu autorités yi fi fekk yëpp monsieur l'honorable Matar Diop maa ngi koy nuyu waaye nuyu aussi DG Thérèse Faye Diouf madame le maire waaye di nuyu honorable yi fi nekk yëpp honorable Papka honorable Assane Silla waaye nuyu honorable Khady Gaye nuyu toutes les autorités yi fi nekk nuyu toute la délégation nag de Benno Bokk Yaakaar qui m'accompagne nga xamante ne ay chefs de parti ay représentants de différents partis ñoo fi nekk ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di féliciter bu baax monsieur le ministre ci journée bu am solo bi waaye ci formation bi nga def pour femmes yi ndax nag jigéen ñi dañ leen war a autonomiser te autonomisation mu ngi commencé ñu mënal seen bopp kon ñu ngi lay féliciter bu baax di ñaan yàlla barkeel li nga xamante ne moom ngeen ci def comme produit mu ful ba ngeen tasaare ko ci Sénégal yëpp ci àdduna bi yëpp ñu leen ci féliciter di leen ci encourager waaye di wax ni maa ngi aussi réitérer ma disponibilité jàppale jigéen ñi pour toujours ñu gën a jëm kanam kon bu ñu gisee ay góor tamit di jàppale jigéen ñi dañ ciy gën a kontaan ndax jigéen boo ko doolelee rek dooleel nga famille bi dooleel nga société bi dooleel nga Sénégal yëpp ndax développement wu Sénégal mënut a am sans yéen jigéen ñi développement wu Afrique mënut a am sans les femmes développement adduna bi mënut a am sans les femmes donc ñu ngi leen di jaajëfal maa ngi leen di gërëm bu baax a baax seen ñëpp dama la ne woon dinaa leen jox 30 millions waaye yokk naa ko dinaa leen jox 40 millions.
jërëjëf damay commencé sama nuyoo ci ki nga xam ne moo ñu fi invité tey muy suñu frère muy suñu xarit di Omar Sow ma koy gërëm bu baax a baax di ko sant nekk koo xam ne kenn la ci président de la République Macky Sall. Monsieur le conseiller spécial, nous vous disons félicitations pour cette forte mobilisation des femmes à l'issue de cette formation qui va effectivement renforcer les activités génératrices de revenus des femmes de Yeumbeul. may wax ne damay nuyu kilifa yi fi nekk yépp ma mun ci ràññee monsieur le maire Matar Diop moom tam maa ngi koy nuyu bu baax Pape Ka maa ngi lay nuyu bu baax ma sœur et ami Amar maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit ak suñu yaay yi fi nekk yépp di wax ne ko honorable Adja Khady Gueye ñu ngi lay nuyu yow jàmbaar nga ci parti bi loolu dafa yàgg yow ak Assane Sylla yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak mbooloo mi fi nekk yëpp daal nuyu nañ la sant nañ la waaye su ma ñëwee Yeumbeul tamit sama xel dina dem ci kenn koo xam ne kenn la ci Yeumbeul muy monsieur le ministre Amadou Hott man liggéey ci tutelanam ñëpp xam ne FONGIP dafa dépendre ci ministère de l'économie, du plan et de la coopération mu jiite woon ko en tout cas jàppale boo xam ne mucc na ay su ma ñëwee fii ci dëkkam dinaa ko nuyu dinaa ko sant di wax ne li nga xam ne moom ngeen def tey jigéen ñi bu leen tàyyi former seen bopp bu leen tàyyi liggéeyal seen askan bu leen tàyyi également liggéeyal ki nga xamante ne mooy monsieur le président de la République Macky Sall parce que li nga xam ne moom moo am ci réew mi je pense que boo leen toogee terre bii di leen di romb parce que effectivement am ngeen président bu mot président boo xam ne xalaat na li nga xam moom mooy intérêt réew mi boo xam ne xalaat na jafe-jafe réew mi mu taxaw di fi andi ay solution donc président Macky Sall ñun ñëpp ñoo ko amee njukkal war koo gërëm war koo sant di demander waat tout le monde nañu gën a mobiliser wu pour faire face à ñi nga xamante ne xàmmewuñu yoon bu baax ak yoon bu bon bi ñoom yaakaar nañ ne rek dañoo war a toog rek ñu tegal leen Sénégal ñu téye ko yóbbu ñu fu musiba loolu nag képp kuy mag am xam-xam doon jigéen yor sa njaboot war nga koo moytu. may wax ne tamit sama frère Matar Diop honorable député dëkk Mbacké dafa am lu mu wax léegi ma koy nuyu moom sama petit frère honorable député Ablaye Diagne nekk responsable du mouvement des élèves étudiants républicains ñaar ñii ñuy ay jàmbaaru monsieur le président de la République Macky Sall ñoo xam ne foog naa boobu alliance pour la République amul ku ci ne la nga taxaw liggéeyal président Macky Sall ba yegg si fii ñu yegg si kon dinaa leen gërëm sant leen ndax ñun ñoo àndoon lancé li nga xam ne moom mooy la candidature du président Macky Sall le 7 janvier fee ci Grand Théâtre ñoom ñi yaakaar naa ne que ñoo àndoon ñun ñëpp liggéey ko ak yéen ñi nga xam ne yéen ñëpp yéen ci nekk ma di leen di gërëm donc li sëñ Matar wax léegi moo am solo fu ñu jëm ma dem ba soxlawul ma sàmba soxlawul élection législative passé na élection locale passé na gouvernement passé na foog naa lépp luñ fi waroon joxe rek joxe nañ ko ba pare te président Macky Sall yaakaar naa ne que sax ñun ñoo ko sonal ñun ñi nga xam ne ñun ñoo décidé que dañu bëgg mu nekk suñu candidat en 2024 parce que ñëpp xam nañ ne ci réew mi tollu tey jii bu dee liggéey rek liggéeyal na réew mi bu dee yërmande yërëm na réew mi bu dee defal na réew mi Sédhiou lañ jóge barke démb ñëpp xamoon condition yi nga xam ne moom la nit ñi doon voyager nu mu méttee woon ñuy rouler ci ay yoon yoo xam ne comme ay autoroute électrification rurale bi ci biir dëkk bii may wax ak yéen xam ngeen ne comme ni ma ko waxee léegi ay terre buñ koy gis di gis ay pont yu mel nii ci biir dëkk bi xam nañ ne lii amutoon fii donc ki nga xam ne moo def loolu jàmm am ci réew mi ñëpp respecté ko diplomatie internationale ñëpp respecté ko
je pense que nit boo xàmmee boo amee sa or dañ koy xàmmee soo amee sa jamaa dañ koy xàmmee waaye nag bëgg a jël or bu ko xaw a boole ko li niroog përëm je pense que loolu nit waru koo def donc yéen jigéen ñi yéenay voté élection bu jotee ku jigéen ñi àndal nga xamu histoire politique Sénégal noonu la ma fa demee jigéen ñi loo leen takku woon gën leen a takkuwaat jàppale son excellence Macky Sall université yi ñuy tabax seen njaboot yee ko moom école yi ñuy tabax seen njaboot yee fay jàngee waaye mën naa wax ni que lépp lu baax ci société bi foog naa ni que buy neex ci jigéen lay gën a neex waaye buy métti tamit ci jigéen lay gën a métti ndax jigéen a jur njaboot bi donc ci loolu laa leen bëggoon ñaaxaat di wax ne que FONGIP dina leen accorder les 40 millions à travers crédit mutuel bu nekk fii ci biir Yeumbeul ngeen liggéey ak ñoom c'est pas la première fois ñuy dugal ay financement fii ci Yeumbeul liggéey nañ ko fii te gis nañ ne que jigéen ñi ko jëloon ñoom ñëpp ñu ngi fay kon FONGIP bu ñëwaatee fii xelam mën na dal ñu ne dinañ leen joxaat 40 millions ngeen jaarale ko fi nga xam ne moom mooy crédit mutuel bu Yeumbeul maa ngi leen di gërëmaat bu baax di leen di sant yal na leen yàlla wanalewaat ci jàmm yal na leen yàlla taxawu jàppale leen li ñu bëgg incha allah 2024 balaa 5 heures ñu ne oui président Macky Sall au premier tour jërëjëf. kon boog ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ndaxte olof nee na kuñ jépp ñuy jéppi duñ jéppiwaat ngeen boole seen doole nekk benn loolu moom mooy tax ngeen am li ngeen bëgg ndaxte suñ ñëwee fii loolu rek lañ mën a wax xiiroo bi ak ŋaayoo bi jeex na xëccoo bi jeex na benn nit moo soxla mooy son excellence le président Macky Sall na ñëpp joxante loxo na ñëpp nekk benn ndaxte réew mi jaxasoo na réew mi lëj na te yéen a koy defar ci yéen lañ yaakaar réew mi jag kon boog bu leen bàyyi kenn di leen jaxase seen biir Omar Sow olof Njaay nee na sa waay ndaman ca gàcceen ca bi ngay ñëw fii bokk naa ñi téye loxo ñoo mën a moom ñu ànd fii waaye tey gàcce loolu bu la neexee nga yëkkat sa loxo lépp liñ fiy def kenn joxu ko alalam yoo xam ne da koo liggéey muy ñëw di ko andi fii ci Yeumbeul buñ yaakaar ne dañ ko koo jox dafa am jom nekk xale boo xam ne dafa bëgg lu baax man dañ may tagg du ma tagg kenn li ma xam rek laay wax lépp loo xam ne am na ko boo ko waxee wuti ci kër gu rafet wuti ci dara day ñëw ànd bokk ak waa Yeumbeul loolu moo lay may li nga bëgg nga continuer waaye yàlla dafa dogal nag journée de la femme bii mu ñëw ne waa Yeumbeul tey jii ki ma bëgg mu présider journée de la femme mooy Thérèse Faye Diouf suba ba léegi ñoo ngi koy diri fu ne ñoo ngi koy woo bëgg mu ñëw fii ndaxte bu ñëwee fii day faj ay aajo Thérèse dama bëgg yéen ñëpp ngeen jóg tàccu Thérèse Faye Diouf ndax du mu faj aajo yi jóg leen Thérèse Faye dégg na leen bu ñëwee fii may leen ma tuuti ndaxte tey jii journée de la femme la suñu jigéen ñi ak suñu yaay yi ñoom la ñuy moom la aussi di sargal kon boog mu ànd fi jigéen joo xam ne jigéen ju mën góor la muy Thérèse Faye tey ngeen xam ne lépp dëgg la tey ndaxte am na jigéen ju wax fii sànq dañoo nekk ci formation pare nañ dañoo bëgg ku ñu dolli tey Thérèse Faye dolli leen ba wis leen maa ngi leen di sant baax di leen gërëm أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant suñu baay jur ñu wax dëgg yàlla yar ñu tette ñu
won ñu luy jom won ñu luy fulla won ñu luy fayda def ko ci ñun mooy Ibrahima Samuel Siré di nuyu sama yaay aussi di ko ñaanal yàlla vraiment bu mu jàll tamit di ko nuyu di ko sant bu baax di nuyu délégation bi fi nekk yëpp ñëw taaral bés bi ñëw présider ko muy l'administratrice générale FONGIP di sama sœur di sama xarit di sama kóllëre di sama wóllëre Thérèse Faye Diouf parce que nag dinaa dellu si waat ci Thérèse Faye Diouf di nuyu sama xaritu bopp sama frère bi nga xam ne moo téye sama loxo ñameloo ma terrain bi ci politique Sénégal parce que Gabon laa nekkoon ni honorable député mon jumeau muy Matar Diop di nuyu mon jeune frère le Benjamin de l'hémicycle l'homme du maire le mouvement élèves et étudiants l'homme qui a pu aujourd'hui gérer l'université parce que gis ngeen ne dëkk bu daan tàkk macha allah ci université yi la doon commencé mais mu ciy jouer rôle bu am solo xale la wante nag mu ngi ciy def rôle bu am solo mooy l'honorable député Abdoulaye Diagne di nuyu ma sœur bi fi jógee le ministre Assome Diatta di nuyu l'un des parrains bu fi envoyé délégation bu am solo yëkkati téléphone am woo ma yëkkati loxoom dimbali ma ci bés bi muy le ministre Amadou parce que nag Amadou maa ngi koy sant di ko gërëm nee naa leen nit ku nekk di ngeen am fu ngeen jaar mais Amadou Hott yàlla def ne comprendre na moom ma comprendre ko parce que man bu may ànd ak nit bu ma d'accord la may ne d'accord ma mais nag terewul ne tey mu ma jàpp di ma encouragé di ma tette wax dëgg yàlla maa ngi koy sant di ko gërëm fu mu nekk wax dëgg yàlla tey délégation ñëw na ki ko jiite muy mon ami mon frère Omar Yaya Sow di mon jumeau nee naa ko souvent dañuy jaawale Omar Sow Omar Yaya Sow nee naa ko xam naa ne bés bu Omar Sow defee musiba boo moytu ci yoon bi dañ la kar dóor la fekk ne Omar Sow beneen bi la donc Omar Yaya merci pour la délégation merci pour l'appui merci pour tout di nuyu aussi l'ancien coordinateur de l'APR Cheikh Tidiane Gadio di nuyu Bala Seck di nuyu aussi les honorables parce que nag président Macky Sall dafa am ñoo xam ne dafa jël ndombal tànk jox leen ko te dañ leen war a cëral parce que tey honorable Khady Gueye Laye au conseil des collectivités territoriales ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di nuyu l'honorable Papka maa ngi lay nuyu monsieur le maire Matar Diop maa ngi lay nuyu di nuyu aussi sama sëriñ sama xaritu bopp mooy seen Cheikh Diop Xewal maa ngi nuyu aussi mon frère le président Moussa Guissé maa ngi nuyu mon frère Magou Seck maa ngi nuyu aussi sama xarit sama sœur sama xuloo waale muy Ami Amar di nit ku baax di nit ku rafet xol di nit ku iñaanul maa ngi nuyu aussi la jeunesse républicaine la COJER de Yeumbeul Sud à travers la COJER je salue Maguette Ngom je salue mon frère El Hadj Gueye je salue aussi tous les responsables Bala Seck aussi qui est le coordinateur des AFIA je salue aussi Lamine Lay l'attaché de cabinet du ministre Amadou Hott maa ngi nuyu sama xarit sama sœur borom Jidda Kadiaba maa ngi nuyu aussi tamit tous les responsables tey yoo xamante ñëw nañu wuy si moom di wuy aussi sama xarit sama yaay booy muy maire Awa Thiam aussi maa ngi lay nuyu bu baax a baax maa ngi nuyu aussi mes frères de camarades du parti du FONGIP di nuyu Assane Sylla l'honorable Assane Sylla di nuyu ñëpp ñoo xamante ñëw nañu wuyu si ma mais nag maa ngi gërëm bu baax
le mouvement OSIS. OSIS, je suis très fier de vous parce que nag OSIS conception la boo xam ne peut-être man maa ko moom mais dem na ba tey yéen a ko approprié yéen a ko moom. maa ngi nuyu di gërëm nos partenaires CRAT à travers Rokhaya Ba di gërëm waa CRAT yëpp di sant di gërëm jigéen ñi parce que tey dafa nekk ci mois de mars ku ne mois de mars ne jigéen ñi ñoo ñu jur jigéen ñi ñooy suñuy soxna ku ne soxna maa ngi nuyu la première dame sama chérie sama lépp muy sama soxna Mama Ndiaye di ko nuyu bu baax di ko sant bu baax di ko gërëm bu baax parce que nag tey nag bu ngeen xamee Omar Sow mu yanj mel nii tamit moom tamit jàpp na ci Mama Ndiaye chéri ko maa ngi lay nuyu bu baax honorable Mariama Badiane maa ngi lay nuyu di nuyu aussi samay mbokk aussi mooy les Diaobé maa ngi leen di nuyu wax dëgg yàlla Thérèse Faye Diouf aw ma sa fay ndaxte du ma ne góole gis nañ bu ñuy dem élection locale ba législative dugal nga fi sa loxo ci commune de Yeumbeul Sud tey du ma ne góole parce que en 2017 ñëw nga fii ci kër gi ñëw sama ngénte donc Thérèse Faye Diouf nit kuy dox kóllëre rek macha allah moo tax barki démb annoncé woon na ma 20 millions tey mu toog fii yaramam tàng mu annoncé ma 30 millions mu ñëw ba ci pupitre bi yaramam tàng mu annoncé ma 40 millions donc Thérèse Faye Diouf groupement OSIS ñi nga jox 40 millions ñu ngi lay sant di ma gërëm à travers ma voix je vous dis merci mais nag dafa am lu am solo mooy lan mooy il faut que ñu waxtaan te waxtaan dëgg ca la parce que tey xam ngeen ne bu fi Thérèse Faye Diouf defee 40 millions bu fi Omar Sow ubbee école bu fi Omar Sow formé ay jigéen bu fi Omar Sow joxe ay permis bu fi Omar Sow joxe ay ceeb bu fi Omar Sow joxe ay formation bu fi Omar Sow dañ joxe tey ay ndimbal bu fi Omar Sow tey jàppale nit ñi ñuy liggéey parce que tout récemment jël nañ fi ñu bëri ñuy liggéey parce que nag feccum liir bu neexee ndey yaa jàpp ci tànk ba te ñii Macky Sall moo jàpp suñu tànk moo tax nag mbokku Yeumbeul mbokku Kër Massar mbokku Malika bàyyi leen xel lu baax ci li ngeen lam leen di wax mbokku Jaxaay parce que nag tey nag Yeumbeul musuñoo am lenn dañ ñoo fàtte woon dañ ñoo abandonné woon dañ ñoo stigmatisé woon ndaxte ku ne woon Yeumbeul ne cim ay bandi ñoo fa dëkk ay salté fa dëkk gis ngeen ne tey fu ñu bâche fii teg fi tey suñu tànt c'est dans l'histoire de Yeumbeul parce que nag dañoo warta bokk ci ñi ne président liggéeyul parce que ñin Yeumbeul amaana tey démb bu ñu doon bâche fii ku ci nekk ci ñun yaa ngi yor masque wala yor mouchoir di t-shirt yi ndaxte train bleu bi bu fi jaaroon kenn du fi xëy tey tali bii mooy tey tali bii ñu financé à hauteur de 1 milliard 300 facilité par le ministre Amadou Hott financé par l'État du Sénégal ci ndigalu président de la République bu ñu ko amee tey ginnaaw yàlla ci régime Macky Sall tey bu ñu amee pont bu Yangi bii ginnaaw yàlla président de la République la tey bu ñu amee tey dégg na Yeumbeul am na ministre amoon na ministre de l'économie et du plan et de la coopération ginnaaw yàlla président Macky Sall bu ñu demee ba doomu Yeumbeul tey nekk ci cabinet président de la République di ko ndamoo di ko doxee di ko jëfee xam leen ne tey président Macky Sall parce que nag man Omar Sow du ma fekk ci coloré xaw ma luy wor parce que sama baay ci la ma yar ci ngor sama yaay sama papa nee na ma tout se négocie sauf la dignité mais aussi nit lépp lu la nit defal fexeel nga garder sa ngor Macky Sall teral na ma Macky Sall teral nañu Macky Sall jàppale nañu Macky Sall tete nañu Macky Sall dimbali nañu
mbir mi nag dafa di ne suuruma moo fi am wante mosuma amul ci Sénégal parce que nag ku ne tey développement tey banlieue bi tey ñu xam ne Macky Sall def na lu fi kenn deful moo tax nag bu leen kenn jaxase ak moom ñii wax ne dëkk baa ngi tàkk fii dëkk bi tàkkul dara xew fi tàccu la ngeen woon Macky Sall ne dëkk bi tàkkul liggéey dama ne dëkk bi jàmm rek moo fi xew ak salaam ma ne nag dañu dul wax dañu dul souvent di bëgg di wax wante nag nañu xam ne ay doomu banlieue ay jàmbaar ay góor ñoo ne ci ginnaaw président de la République parce que nag ku ñu gis ñi takki weer soli costume takki cravate yaakaar ne ay góor yaay may ma ñeex lañ du ñu ay góor yaay may ma ñeex de ay jàmbaar lañu ay guerrier lañu ay gaynde lañu moo tax nag may dalalaat seen xel bu baax ci réew mi le président de la République xam na bu baax lu muy def xam na fu mu jëlee réew mi xam na fu mu indi réew mi ndaxte président Macky Sall mooy président pétrole mooy président gaz mooy président Coupe d'Afrique mooy président tali mooy président pont mooy président forage mooy président école mooy président université moom mooy président des réalisations ak TER ak BRT ak lépp moo tax nag na ngeen xam ne ñi ndaw ñu ànd ak président Macky Sall amuñu lenn lu ñuy rus amul lenn loo xamante ne rus nañ ko suñu ànd ak président de la République dama bëgg ñu déglu géwél yi déglu leen ñu communicateur traditionnel déglu leen ñu ma ne dama yëg xaal li may wax dama bëgg la presse ngeen jël li may wax dëkk bi ku ko nar a taal yow yaay tàkk parce que lan ma fi jar taal Sénégal ñi ngi am courant ñi ngi am pétrole ñi ngi am gaz ñi ngi dem élection di voter ku nekk yaa ngi dox li sa soxla ku nekk yaa ngi wax li la neex mais nag wax li la neex taxul ne da ngay jël di saaga nit ñi di saaga ndey nit ñi wala di menacer nit ñi parce que force doit rester à la loi parce que nag ay xale yoo xamante ne lu dul saaga lu dul toj lu dul taal amul lenn loo xamante ne ñu ngi koy proposé Sénégal boobu boole ci nag di xas kilifa diine yi moo taxit ba ne ko Sonko yaa ngi tëdd clinique wante xam nga ne balaa sëñ Mountakha génn xalwa billahi moom mooy dina tëdd fu raw clinique parce que nag dugg na Touba toj Mbàkke def lu ko neex xamoon ne du fa am ndam da ngeen di xool bu mu duggee Touba def lu muy def dugg Mbàkke def lu muy def est-ce que boobu léegi jotul ci ñun chaque jour policiers yi ak gendarme yi toroxal ko parce que loolu la ñu am suñu wàll yooyu la ñu am suñu maam yi baax yooyu la ñu am muy Serigne Cheikh Amadou Bamba la ñu am El Hadj Malick Sy la ñu am sëñ Boukounta Ndiassane la ñu am maam Limamou Laye la ñu am képp koo xam ne am nga leneen jëlal ñun amuñu benn diine boo xam ne tey dañ koy jéggi dañ koy dem di ko jàngi feneen moo tax nag waa Yëmbal jigéen ñi góor ñi maa ngi leen di sant yéen ñëpp wax dëgg yàlla li may wax toujours lépp loo xam ne nar naa ko am man Omar Sow te naru ma ko bokk yéen yàlla bu ma ko yàlla may ndaxte soxlawu ma ko man ak yéen dañuy door moo tax di leen gën a ñaax ngeen gën a takkuwaat liggéey tey am nañu 40 millions
ëllëg fii ak quelques mois dinañ amat 100 millions parce que nag tey suñu ndam mooy loolu. maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant les délégués de quartier lay kase gis naa la di sant les imams incha allah rabbi paakan imam Thierno Kane ñu ngi lay sant incha allah rabbi financement yi dinañ ko xool ñu ko organiser bu soobee yàlla ñu def ko mais en tout cas xam leen ne man yéen laa am aw ma keneen pour yéen maa ngi leen di sant di la gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh